auzubillahi mina sheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim allahu akbar allahu akbar allahu akbar mbokk internet Medina TV mbégte la ñuy am toujours jàkkaarloog yéen tey ñu indi leen koo xam ne nii maanaam c'est une demande générale internet yee ko doon laaj parce que gijoon nañ ko gis boobu ba léegi parce que dafa lalu woon am ci liggéey yoo xam ne nii nekkoon na ci Yaay Fall nag ku ko xool xam ne gars yi namoon nañ ko lool mais nag dafa amul jot tey dimanche bi nii dañ koo bett nii rek ne xaaru ñuy ñëw waxtaan ak moom parce que gars yi foo tourné ñu ngi naan ana Yaay Fall ana Yaay Fall ana Yaay Fall donc nag réew mi soo ko dëbbee ba moo ko mënoo jékki-jékki rek toog sa place nit ñi jaamu yàlla yi dafay soxla nga dimbali leen parce que soxla yi dafa bari dëkk bi tàng rey yi bari deret bi bari moo tax su tollee foofu noonu nag Yaay Fall nga xam ne seetkat woykat bu mag bi da koo baax ne ko borom jinne yi moo ko waxal boppam Yaay Fall dañ lay bàyyi nga nuyoog mbokk internetu Medina TV yi. waa di wax auzu billahi mina sheytaani rajim comme ni ñu koy waxee saa su ne bisimilahi rahmaani rahim ginnaaw ban sante yàlla julli ci yonent bi sang-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp à chaque fois nee naa su ma nee ñëpp nag maasale naa ñëpp di ñaanal yàlla sama sëriñ ba Cheikh Ibra Lam Fall yàlla yokki leeram ci barke Cheikhul Khadim sëriñam ndax kat lépp lu may def dama leen ci jiital ndaxte ginnaaw yàlla lu ma am ñoo ma ko may kon lépp lu may def dama leen ci jiital macha allah di ñaanal Sëñ Muntaxa Basiru mu yàgg fi loolu Mbàkke di ñaanal bépp xalifa bu nekk ci tarixam rek maa ngi lay ñaanal yàlla gudd fan di la ñaanal wér bépp tarixa tijaan beeg laayeen beeg ñaseen beeg canaba beeg ñëpp laa ñaanal képp sa tarixa rek maa ngi lay ñaanal ka fa toog yàlla yàggal ko fi ci barke Cheikhul Khadim noonu laa nuyoo jaam yi amin taalibe Cheikh Ibra bi boobu ba léegi nga lalu gars yi mënuñu la teg bët ba internet yi di ma woon naan ma ani Yaay Fall Yaay Fall fan la nekkoon ak lan mooy relation ak ñi nga xam ne ni maanaam internetu Medina TV la. waaw Medina TV yàlla moo ma booleeg ñoom te nit ki fi la jig ak fi la nan lañ koy waxee ñi bokk teen rek ñooy laxasu ay goj dëgg la te yàlla dogal na Medina TV bokk si ñun lëru bi nag dara waralul ko lu dul liggéey bu saturé dëgg la parce que dañoo nekk ay ndaw mais sant yàlla yaakaar naa ne bu nu raaree internet bi ba ci yenn site internet sax dañ may woo téléphone naa ma yaay gëj nga def émission mais tey bu fekkente ne yaay dafa toog ci ruqam mbooloo mi macha allah laf cat bëri lool ci sama kanam déjà man duma xam nan laay defee ci émission dëgg la parce que sama téléphone bi su ma ko tijjee ma wan la message si Saliou mun naa la kaaba ndaxte nee na lu amul seede neexu li nga xam ne mi ngi ay vocal sama téléphone bi te souvent dama naan gars yi mi ngi nii vocal yaa ngi nii bu la neexee nga xool yi ma tontoogul dëgg la yi ma tontuwul laa wax kenn xamul ñaata personne lañ waaw dañu mat parfois 10 000 personnes te ay vocal rek lañ may envoyé parfois dama naan nit ñi yéen yi nga xam ne yéen a ngi Sénégal dee leen ma woo appel normal parce que téléphone yi dama ko daan jox xale yi ñu di ko foowee di ko négliger koo jël jox ko sa téléphone mu foowee ko léegi ba tax na ma jël sama téléphone yëpp teewal ko sama bopp di wuyul sama bopp ku nekk Sénégal mun nga ma woo appel normal yow mi nekk extérieur mun nga ma woo WhatsApp parce que WhatsApp moo gën a yomb si ñoom comme appel mais bu Sénégal di vocal Europe di vocal loolu day xaw a metti sama côté te fekk na man kase maay mun di lire samay message ba pare liggéey bi bari sama kaw boo bëggee toppatoo kee soxlaam toppatoo ko kee ak kële dèjà daf may yàqal samay nelaw yu bëree bëri te aw ma jot moo tax may raar lii kese la waaw macha allah loolu am na solo parce que nag am na fenn foo xam ne soo fa tollee daf yu baax aajo jaamu yàlla yi maanaam gën di ko faj te loolu gis nañ ko fi gis nañ déjà bu ñu ñëwee am na ñoo xam ne dañoo toog si biti duñu xaar waaw moo tax it nag ñii nga xam ne mooy internet Medina TV yi ubbi leen seen nopp ngeen déglu ñu parce que tey Yaay Fall dañoo nar a def benn émission bu doy waar boo xam ne dina yëngal àdduna numéro yee ngi noonu di jàll à bas de l'écran woo ko soo ko jotul nga envoyé ko message WhatsApp Yaay Fall gis nañ li fi jot a xew sa dëkkandoo dem toxu Pikine Technopole yàlla jël bakkanam ci ay doomu aadama yoo xam ne nii jël nañ ay bakkanam gis nga mu indi fa benn coow lu rëy loo xam ne nii maanaam Sénégal yëngu na ba màggal Tuubaa bi sax
ba biir Touba sax dee boobu lañ doon waxtaanee ak ki nga xam ne ni maanaam moo doon xaritam muy Nabou Leye Yaye Fall naka nga gisee situation boobu. waa Aziz ñoo bokkoon koñ mi jaaro Aziz fii dañ daan daje man ak moom di taxaw di waxtaan lu may wax à chaque fois du ma wax mukk lu ma wóorul te ku nekk looy wax xool sa taraayu bàmmeel saa yu ma taxaweek moom barki alxuraanu karim nit ku am jot ci doomu aadama la nekk na aussi tamit artiste boo xam ne yëgul succès Aziz foo ko taxawloo mu taxaw jàmm sante yow mel ni 100 ans la xam te nu mu la mel bu la gisee tey suba noonu lay melaat daje naa moom lu dul benn du ñaar parce que ñoo bokkoon koñ man de su ma xamoon ne bu demee fan la nekkoon sax. Pikine Technopole. su ma xamoon damay téye sama baay faal bi Caaroy Azur mu toogoon fi. ndax fii jàmm ak salaam rek a fi nekk. te wax dëgg yàlla képp koo xam ne xam nga ko xam jikkoom nga toog communiquer ak moom man moom sincèrement image yu ma taxawoo woon ak moom mënul denc sama bopp bi xaw ma nag lan la mais image yu ma daje woon ak moom yëpp di waxtaan ak moom loolu mënul denc sama xel mi. te ba pare ñaawlu naa toujours dama koy wax amul lu la nit war a def ci kaw suuf yow en tant que doomu aadama nga di ko rey même moo dama koy répété lu mu mënti doon jarul ngay rey nit parce que bakkan dafa foo te ku dee dootul ñëwaat reyu ñaaw Yaye Fall. maanaam ku dee dootul ñëwaat yàlla mi di rey jaam bi sax su koy rey da koy suturaal rey ko ci anin bu sedd yàlla mu ëpp yërmaane ñëpp dafa xam ne dee mënul ñàkk moo tax mu bind dee waaye kon jaam bi sax du dee ndax yàlla yërmaaneem dafa bëri. dëgg la mais kon doomu aadama warul rey sa moroomum jullit ba pare damay wax benn affaire mooy sëñ Saliou gis nga àdduna bi soppeeku nit ñoo soppeeku damay jaale nag bépp famille Aziz Dabala Aziz Dabala am na yaay ju dal rak ju xam àdduna ak mag ju nite ndax ñu dal lañ ñu teela depuis problème bi amee ku ne Nabou Leye ñoom dañuy rafetal loolu mooy nit ku nite mënoon nañoo nekk yeneen façon nit yu dof jekki saay génn rek wax Nabou Leye n'importe wax mais defuñu loolu dañ koo rafetal ba mu rafet parce que àdduna loo gis danga koy rafetal ndax bu tey ñaaw rek ba nga bëgg a xalab te démb rafetoon na kon à chaque fois nit ki da ngay rafetal moo am solo te ay seen famille def nañ lu rafet may wax benn affaire mooy que doomu aadama yi léegi li ñuy jëfandikoo nañ ko yow maytandiku mooy que ay suus ay volet ay naan amul njëriñ Serigne Saliou léegi foo dox ci internet bi yaa ngi seen xale yi fëgg seen bopp bi di def nii man loolu maanaam phénomène boobu ñu jël boobu doxut parce que yow li ci sa bopp bi nga yëngal lan la te déjà yow boo mandee wala nga volé dootoo xamati sax ci mbon monde nga nekk dëgg la dootoo xamati foo nekk maanaam tey boo jàkkaarloo woon nag nit rus ko kersa ga day deñ boo nee woon fit dangay am fit wow bët ñàkk kersa mu yóbbu la si yeneen level maanaam dootoo fi nekk parce que déggoo li ñu wax ku màndi xamatul fu muy taxaw waaye boo volee tamit dootoo xam fu ngay taxaw loolu ban sens la am. léegi phénomène boobu lañ jël Yaye Fall. déjà léegi yow da ngay taxaw nga rey nit ba pare nga di ko regretter bu dose bi wàccee rek nga réccu parce que ba muy nekk ci yow boobu nekkatoo fa yow. leneen moo fa ne léegi nag bu loolu wàccee ngay toog di regretter fekk day trop tard. nit doomu aadama yàlla defut ci xolam loo xam ne war naa tiim nit di ko rey am na xam ne ginaar mënuñu koo rey bay rey nit mais li ñuy jël léegi moo tax xale yi seen cerveau yi nekkatu fi su ma sañoon nag ñi nga xamante ni ñooy nekk ci réew mi Sénégal nga xam ne am nañ droit tere am nañ droit interdit dara ñu interdit genre yooyu noonu parce que xale bu la gën a tuuti léegi mu ngay fecc ci internet bi def ay gestes yoo xamante ni dangay leen kii yoon bi mu jëm normalul te kilifa yi tamit am nañ ci part de responsabilité parce que sa doom boo ko juree da nga ko war a contrôler xam ci lu muy dugg xam ci lu muy génn muy ku góor ki muy ku jigéen ka parce que mënoo jur sa doom ba pare mu tëla ndax yaa ko jur waajur bu nekk nee na yombal xiyam nee la laaje noo sàmmee sa njaboot sa doom bu dee jigéen yaa ko war a yor lekk yor ko naan yor ko solom ba mu am 20 ans bu tolloo ci sëy demal maye ko mu sëyi bu dee góor foo ko teewee ba mu tolloog papaam liggéeyi moo ko war wàccoo nga ak sa waajur boo tolloo ci jàng ñu jàngal la boo tolloo ci yar ñu yar la mante loolu laa gis parce que man mi toog
yar nan ma yar goo xam ne am na lu bëree bëri rus naa ko am na lu bëree bëri jomm naa ko Serigne Saliou man yàlla bindee na ma benn affaire mooy barki Ahmadou Bamba Serigne Touba laa yaakaar du ma fen te du ma dund comme showbiz ni ñeneen ñi dund loolu mën nañ ko dëggal maanaam comme di wax li nga xamante ni sa ginnaaw en fond sa xol ku la xool xam ne li ngay wax du dëgg man de jant bu ma toogee di fen yàlla bu ma fanaan jour boobu munuma ko fen moo gën a yées ci lu yàlla bind fen baaxul nit ki même bu sa liggéey sax bu ci fen waxal ak sa akulaay taala ak sa trahil bàmmeel barki alxuraan karim man yaay faal man du ma showbiz du ma fen du ma wax lu ma warul wax tey jii ni bu weesoo comme ça kaf foo reetaan lépp lu ma la wax samay dëgg laa nekk macha allah parce que àdduna bi dafa toll foo xamante ni gis naa fi ay coow yu bari am ci internet bi rawatina TikTok bi nit taf sama photo wax ma lu ñaaw sant naa yàlla nag ba waxee woo ma ko sama liggéey mooy defuma lu ma fi xeebee waxuma lu ma fi xeebee waaye gis nga nit ki su la bëggee jot ut amu la lu ñëw da cay profitoo bàyyi leen profitoo eenal nit du tax wax am nga daw de dañ saa daw làqoo di profitoo di ko gaaruwaale wala nga di ko xas man neexumaa xeexal neexumaa kombaal nee naa la xam nga lu tax parce que man sama yaay damaa ñaanal sama papa daf maa ñaanal ma aw ci li yàlla bëgg du ma tooñ sama boroom te aussi du ma tooñ sama moroom yàlla may ma ay jinne yàlla may ma ay rab ma ànd ak ñoom moo tax neexumaa xeexal am na solo Yaay Fall Nabou Leye gis nañ présence bi nga xam ne ni maanaam am na ko ci diggante ak Aziz Dabala bu mu gaañoo ba léegi coow li bari lool mais su tollee fii est-ce que tey nit dina amati yéene am xarit tey fii de sëñ Saliou soo bëggee dégg-dëgg ku dul sa yaay bi la jur ak sa pap ku la wax sa xarit la bu ko gëm te yaay sax moo gën a garaaw sa yaay bu metti man boog sama yaay buy metti moom laay gis buy neex moom laay gis xarit yi yëpp parfois buy neex moom mën nañoo fësal seen xarit mais bu mettee gars yi dañuy daw reculer dëgg la barki Serigne Saliou xarit yombul ñu fi topp nit naan yaa fi ne yaa mën soxlawuñu la yow sa alal la ñu soxla bis bu ñu noppee am sa alal booba yaay ko bon ki booba lañ lay wan ginnaaw moo tax képp ku nekk sa àdduna di dund li nga am bokk kook say waajur li nga am dimbali ci jaamu yàlla yi amul doole te bañ a topp ñi lay naan yaa fi nekk parce que ñooñu gëmuñu li ñuy wax. ñu gis kii nga xam ne ni mooy woykat bi Sidi Diop Yaay Fall mu génn prison ngay sëriñ nag gars yi ko la xamul ñun xam nañ la waaw moo tax dañ ciy profité rek lii nii nga xam ne ni dañ koy baaxee jaamu yàlla pour ñu muñ si jëriñoo Sidi Diop génn prison dëgmal benn bés bu mag mais artiste est-ce que dugg prison baax na ci moom waaw prison moom déjà dafay xaw la tojal ci benn côté mais benn côté dafay baax mun na dindi ci cat ak ay musiba lu baree xam nga dama fi defoon benn émission bu yàgg moo tax dama naan yàlla suñu borom day àtte ñu deewagul lu ma waxoon ci Sidi Diop am ay journalistes yu génn am luñ ci kaas mais tey yàlla leeral na toujours ku ma ŋànc wax ma loo warul wax si lu ma yëkkat samay kàddu wax ko nga xarab ma ci wax ma loo warul wax barki Seydina Muhammad bu ndawalee tuut di nga ca teg sa bët yow mi ma doon ŋànc te di nga am gàcce ndax Yaay Fall ci lu leer rek lay dox du dox ci lu lëndëm te dafa nii dafa amoon benn coow bu ndaw bu fi am ñu xamut naan Yaay Fall day yàq nit man Yaay Fall ku dugg sama compte TikTok wala nga dugg samay interview wala samay émission mosoo gis fu Yaay Fall écarté tànkam di xuloo wala muy saaga wala muy wax bu ñaaw parce que xaw ma loolu te amul bindeeful bi dox ci àdduna bu may yéenee man lu négatif su ma yéenee lu bon yàlla naa ko ci jiitu man sama xol bi dafa set wecc du ma ko soxor du ma ko iñaan mais xam nga à chaque fois boo nekkee nit boo xam da nga amee àndandoo al ngay waxee dimension yi yamuñu te nit ñi seen dégg-dégg yi tamit yamul nit su bëggee rafetal dara da koy rafetal mais su ko bëggee ñaawal da koy ñaawal te dañoo toll ci Sénégal boo xam ne ñoom ñu wax lu ñaaw moo leen gënal ñu wax lu baax kaa moo leen gënal nit sax def lu baax mu fës ñu wane ko ñoom dañuy xëy di kaa ba ngoon jot te doo ci gañe dara lu dul ay bàkkaar mënoo ko cee gañe
parce que nit ki ngay def lu baax di wax lu baax loolu moo am solo mais dama gis léegi suñu réew bi di Sénégal waxuma la dara mais internet boo fa duggee da ngay mel ni sénégalais yi rek ñoo ko moom te pourtant yeneen pays yi dañ ko bokk ak ñoom de mais pays yi ñu wër yëpp si àdduna sénégalais moo ci gën a débordé wu si ñenn ñi laax du ma maasa la ñun ni ndax boo waxee am na ñu naan ñëpp nga xasuma ñëpp de dafa am ñu mel noonu parce que doomu aadama bi du lu ñëw rek nga gën caa fës ëppal ca ñun Sénégal bu ma yeboon ne yenn dëkk yi ñooñu ëpp jàmm ëpp ñu xaalis gën a sedd ndax xam nga lan moo tax soxorante bi bëri na iñaanante bi bëri na yàqante bi bëri na jëw yu bëri na féewalante yu bëri na Sénégal gi bu nit ñi fekkoon lu waay am ñu yéene la ko di waxante lu baax di defante lu baax mag ñu baax yi ñëpp si réew mi lañ tëdd kon réew mi dina am xaalis dina am jàmm dina naat te musiba yi ñu fi dégg yëpp du fi am te dama naa leen réew boo fa dugalee lu fa bokkul woon di nga fa gis loo warul war gis laa ilaha illallah te gi nga Sénégal gii barki Serigne Touba du ma wax lu du dëgg te lu ma wax nit ñi teg ci seen bët en tant que génnee ñu saraxe fi war def fi wàccee kaamil dëkk bi du mas a sedd parce que nee naa leen jinne yi doon nelaw ak rab yi dañ leen a yee ba pare ñu daw dugg ci biir nit ñi ku ci amul gàllaaj dëgg di nga def jéye boo xam ne di nga toog di jooy di ko réccu naan ku ma ko defloo ak lu ma ci dugal nañu génneewaat ay sarax te ñuy gën a moytu parce que dëkk bi réew mi fu mu toll balaa la àndal balaa mais yaay Fall sarax yooyu dinañ fa ñëw mais jamono ji dëkk bi tàng na gis nga pour mu taw sax problème la deret gi bari reyante bi moom jamante comme tulleeg màlle yaay Fall lan la lu xew Serigne Saliou man dama nekk nit koo xam ne yàlla moo ma may te donte nag jëmm ji xeebu na lool ma nekk jigéen waaye barki Sëñ Tuubaa yàlla def na ci man loo xamante nit a ngi daw di wuti nit koo xamante ni la ca yaay Fall sax xaajul bay nekk sa kooku laa ilaha illallah te yaay Fall moom danaan la soo weddee mu wan la preuve man nii laay liggéeyee 4 ans du benn fan internet bi kenn mësul gis yaay Fall def fi lu négatif lu ma fi wax lépp dañ ciy teg seen bët var de mosuma ko gis ku bëgg a gis dëgg da ngay gis ne yaay Fall lu mu wax dëgg la réew mi li ma fi xam dafa bari te nag damay santaat yàlla bu baax parce que wax mu antu suñ borom la neex ñëpp mënuñoo maase gëm la maqaama boobu yàlla mayu ko mbindeeful ñëpp gëm la mënu nekk mais yow ñi la gëm yow del faj seeni aajo ñi la gëmul nga leen di seetaan ñu jël seen xaalis di ko sànni ci àll bi rek te dama lay xamal leen ñi nga xam ne dañoo siiw nañ gën a fagaruwaat parce que nit day toog ci àll ba sax yónnee pour yàq nit fay ay millions di yàq nit li ma wax ni dama leer nañ Sëñ Saliou dëkk bi tàng na te caaxaan dalloowu ko te artiste ndaw yi di soog a jukk barki Seydunaa Muhammad ku ci amul gàllaaj ñaanal lu ma leen ko de waaye di ngeen dee comme ay weñ lii xoola nit du ko dindi feebar dina bari déegi dina bari ku yebu nag na yaay Fall ay musiba rek lay wax wala musiba lay gis déedéet du lool de nee naa leen réew lu fa bokkuloon bu fa duggee nga gis fa loo warul gis Sénégal léegi rawatina Ndakaaru Njaay dëkk bi moo fëllaxoo xam nga fëllaxoo dëkk bi léegi moo rëb dèjà yow boo xoolee ñenn nit ñi fit bi ñuy àndal ñàkk kese gi ñuy àndal wow pët bi ñuy àndal mel ni ku ñu xabtal en fait da ngay xam ne lii naturelul lii da ngay xam ne kii naturelul nit ñi mel ñu woon ni Serigne Saliou nañu waxante dëgg la yeneen pays gis nga li am fa chaque jour rey nañ kii nit ñi mel ni ñun xabtal tayuñu ko waaye ñi yàlla may xam-xam am luñu leen may nan leen jox ñu defar dëkk bi man waxuma sama bopp dama kenn jox ay millions ma ñoo defar réew mi waaye au moins ku nekk nga wóol dama la jox ko sarax mu génnee ko ci dëkk bi laa ilaha illallah saraxu nag yi waroon a génnee loolu ca histoire bi fi amoon la woon élection yi bi mu am ci lay lépp daay gi tàkkee te sarax yooyu il faut que far force mu génn ay saraxu nag ñu def ko ci réew mi te wàññi tuur deret gi ëpp na trop c'est trop sénégalais léegi man comprendre ma ban réew la ñu nekk léegi en tout cas nañ defaraat jikko yi te xoolaat xam na ñun ay doomu aadama lañ ay jullit lañu ñu rafetalaat
te jëlaat suñu xol yi raxas ko defar ko. si sarax yooyu noonu la ñuy ñëw Yaay Fall yan sarax la ñu war a génnee pour dëkk bi sedd parce que instant nii dëkk bi jaxasoo na nag Yaay Fall te nag yoon la nag nga interpeller autorités yi parce que nag gis loo xam ne nii luy faxas moo gën liy ñëw dal ci nit ki ba pare di indi loraange. ku ko man te yàlla tax xam nga yàlla am na ñoo xam ne may na leen nañu génnee 14 nag ñu rey ko ci côté frontière ñu saam ko sarax ko néew di doole yi ñu wàcc ay kaamil ñu saraxewaat sarax yi bëri na lool mais ku ko man bu ma ko jox man Yaay Fall pan doxaluma sama bopp de réew mi laay waxal forcé wu ma kenn tamit na def ko far force mais su ma yàlla mayee may gis te sëñ Saliou laf cat macha allah. dama mën a wan te lu ma wan du hasard. lu ma wan rek du hasard lu ma wan ni gis ko nee naa la jëmm ji mun na xeebu waaye lay daw ca biir maara day taal ji man jinne laa benn parti bi nit la benn parti bi du nit. laa ilaha illallah. waa si. baadu looloo tax bu ma toogee ak yow ba léegi sama karaw yaram yi di jóg. sëñ Saliou man en fait sama benn parti bi du nit sëñ Saliou. barke alxuraanu karim damaa fees dell yow imagine nit ku nekk ba Europe man maa ngi Sénégal la nga def ci Europe lépp ma toog di la ko répéteel benn par benn yaa dugg fii yaa dem fii kii nga waxal kii nga toogandoon lekk bii nga lekk naan bii nga naan en fait dama bëgg ngeen def foofu benn analyse bu gàtt bu fekkee ay nit ngeen seen xel yaa ngi xalaat ngeen ne Yaay Fall lu muy wax te dikkagul mu am fan la koy xamee kan moo ko koy wax nu muy def ba xam ko parce que yow li ngay def ba nga koy def man fekkew ma ko waaye nag foo ma woowee fu ma déggee sa voix alors tak lépp lañ may rencontrer A ba Z kon war nga def analyse bu gàtt nga ne nit bii ban nit la li ma def fekkew ko te maa ngi toog mu ma koy répéter te dama mën seet te mënantuuma ko dama mun faj jooni te mënantuuma ko da ngay jàkkaarloog man toog man la jugal faj la te da ngay jug te aajowul sax ma jël ay sungu fa ki reen sëñ Saliou yàlla dama baat di laf cat macha allah du ma catu sama bopp xale laa mais laf cat yàlla may na ma si kaaw Aziz Dabala Nabou Leye dégg naa sànq nga posé ma si question jotuma si tontu mais au fond nañu laajte Nabou Leye lan moo ko dugal ci lii ak kan la waxtaanal ba tax yàlla may ko xel bi mu jug dem def li mu def waa parce que nekkul ni moom xelu boppam rek la tëbee ne dafa boole ay nit Aziz nit wax ko mu xupp kook affaire yooyu non am na kum ci toog waxtaanal ba tax xelam bi ñemee def lii nii du moom rek moom moo ko def dañ kaa dugal ba pare saraxe ko. Yaay Fall lu garaaw laa lay wax man maay wax ak Yaay Fall loolu dañ si def code comme que dossier bi dafa nekk ci yoon. waaw loolu dañuy bàyyi enquêteurs yi mais li nga wax noonu. lu doy waar ngi noonu te loolu révélation la bi nga xam ne nii def na ko en direct fii ci Medina TV Yaay Fall dégg naa nag yor nga ay kaaraange yu doy waar yoo xam ne. nit bu la jublu. ku moytuwul day faatu. waaw sama xeeti kaaraange sëñ Saliou ëpp na. parce que lépp loo xamante ni da lay dugg si affaire loraange moo xam ngelaw moo xam cet moo xam seytaane moo xam rab bu bon li ma lay defaree su ma la ko defaree day dem am naa bayre boo xamante ni ne boo ko sangoo boo ñemewul dëgg bu ko laal ndax bu dee mbooloo moom di nga ko doyal. Yaay Fall ba du boobu ngay doxantoo. moom laa yor de sincèrement sangoo naa ko de. moo tax gisoo coow lu bëri. bayre boobu barki sëñ Fall loo fay bu ma la ko sangee nga tàgg. xam nga am na ñoo xam ne mën nañoo am xaalis waaye safuñu kenn. dégg naa boobu nga jox ba dégg naa si li ma dégg boobu nga jox waykat bi. xaw ma nag ban waykat la. waaw waykat bi maa yor ay cumbukaayam. c'est que nag yàlla dogal na benn affaire mooy que bëri na ñu ñuy tudd fii si réew mi. su guddee Yaay Fall la ñuy seet si de waaye nag du ma tudd turu jàmbur bindeeful du ma ko tudd waaye su ma teewee ay millions ci réew mi ñoom la te li ma leen di defal ñu ngi koy gis duñu wax te man it du ma wax ndax man moom mënoo ma di liggéey di wax ku ma liggéey daal l'essentiel li ma war a def dinaa ko def maa ngi sant yàlla nag maa ngi liggéey waaw affaire yaa ngi may nangul maa ngi gis lu leer maa ngi faj muy baax lépp a ngi baax. ñu nekk jamonoy nawet ñu naan suñu tollee nawet nag seytaane day am doole lool Yaay Fall. Mhm. lan ngay digal gaay ak li nga xam ne nii maanaam cat sonal na leen.
waaye lu ma leen di digal mooy que am na ay sangat yu gaaw yu ma si yor si wàllum loolu noonu du ma leen tudd nag loolu noonu rek laay wax maa ngi seeg ay sangat yu doy waar incha allah ku ko bëgg rek boo ñu contacter dina la si jàppale bépp feebar bu nit yor nag nee naa la boo rusa wax ak boo mën a wax boo ñëwee yaay fal la koy bu saafara. ñu rusa wax léegi bëri na de. waaw moo tax ma ne yéen rusa wax. mi ngi si 22000 nii. ba pare si saa loo xam ne affaire feebar yi dafa bëri léegi feebar yi kenn wératul. dëgg la. feebar yi dafa bëri trop sa trop si lu nit mun a wax ak lu nit munul wax. waaw dafa am benn artiste boo xamante ni souvent dafay feeñ ci télé lu bëri bëgguma sax tudd tur parce que man mooy loolu. mais dafa amee tawat ci yaramam xola yaay Fall mooy ki nga xam ne dañ koy këppal courant mara maa mën nag. yow xam nga tamit damaa mën lu may gis di ko wax lépp gars yi dañ koy gis maanaam dafa am Awa Banaya benn jour. benn programme bi mu dem si waale xëy na peut-être dina ko dégg mu dem def ay ñaan si yaramam bi mu solee yére bu weex bi def genre greffage frisé takk ay verre noir fumé mais bi waale demee si benn dëkk kii ne te sol yére xaw ma ñag yi la xaw ma millions yi xam nga dina comprendre li may wax. dafa am genre ngelaw bu dugg Awa di koy def métti ci biir ngelaw la rek dañ ma ko wan toujours dañ ma koy wan. beneen bi ci topp mooy xale bu jigéen boobu na amilaya te ñaan lii di jamaa la bokk. waaw na fajuwaat yaramam. parce que moom it am na ay tawati sew sewaan yu nekk si yaramam yoo xam ne du loolu la ñuy mën a toog si internet naan et cetera non. mais nag yaay Fall xale boobu ñu ko teg bët a bari. moo tax nag ay tawat na ci yaramam xale boobu ñu koy génne bari laf cat macha allah daa jongo ma nag waaye na faju beneen bi ci topp lu tax Baboy Mbaye feeñ ci sama émission bi du jara laajte. man gisuma Baboy de yaay gis Baboy yaay mais dafa feeñ nii en fait dafa taxaw nee naa la ku fi taxaw su ma tuddee turam doo dox ay minutes te gisoo ci moom dara. li tax Baboy Mbaye feeñ ci naka la feeñee. da cee feeñ rek xaw ma nag lan la daggee ca làng ga feeñ waaye feeñ na si na bàyyi xel ci boppam. continue révélation yi. c'est en direct la ñuy def nii. tey tegul pettaaw tegul dara dafa jàkkaarloog man di ma wax ay bal. yàgg na maa seet di wax ñuy gis ci artistes yu ndaw yi nag sax laay njëkkee lu may wax si ñoom yëpp xam nga temps yee si ginnaaw ba ma naan Momo Dieng na moytu coowul jigéen ba tuddee ko xees ka la muy sol la muy def yëpp. waaw et tout ça. doxuñu ci ay minutes gis ko mu am. dëgg la si ak i moroomam xam nga parfois Yaay Fall day wax si ñoom loo xam ne ñoom dañ koy gis waa léegi yow boo ko gisee. bu la Yaay Fall doyut demal nga seet ci beneen sëriñ mu ñaanal la si man woowuma kenn de du ma ne kenn kaay ma ñaanal la ndax maa ngi sant yàlla nit mënatumaa may si àdduna lu ma amul mënumaa jox lu ma amul maa ngi sant yàlla waaye nag lu ma gis war koo def ak ma war kaa wax nit ñi dama leen koy wax moytuloo leen koo xamante ni tamit Yaay Fall loore non dafa am koo xam ne tamit dañ koy jox artiste la ku ñu xam la mais que dañ koy poisonné. waaw parce que dafa am benn jus buñ koy jox mu naan. fii ci Sénégal. waaw mais lu garaaw lu ma jaaxal yàlla baax na affaire bi daal comme ay scénario ci man. jaaxal na fii ci Sénégal góor la wala jigéen. est-ce que du doon góor ak jigéen xaw ma nag ku jigéen kay def xaw ma ko góor ki waaye dama gis daal ñu toog am lu ñu def ci jus jox ko mu naan. mu feebar ñu yóbbu ko hôpital coow li na kur xaw ma nag xaw ma de dañ may wan rek may wax. su fekkee artistes yi nga koy dégg foo leen demante ku leen jox jus bu leen naan. waa nañ moytu parce que jus bi sax dañ ma wan couleur bi nu mu mel comme genre xam nga comme genre jus guyaab nu muy mel couleur boobu. laa ilaha illallah façon jus boobu la. nañ ko moytu bu baax xaw ma nag man dañ may wan rek may wax en fait parce que damay bëgg gaay di moytu ci benn genre restaurant lay doon. laa ilaha illallah. defuma dara de xam nga benn jour dama live ba pare ma ne sénégalais yi ngeen baal ma dafa am déegu ma gis goo xam ne bu amee ci tuuma lay doon tuumaay tax ñu rey kooku.
barki dem bu déegi amee la ma benn waaye message na ma ay yaay Fall ba ngay wax li kenn déglu la waaye après la fin dañoo gis lépp ma ne su may wax duñ ma déglu di waaye dañuy toog ba mu yàgg ñu gisaat lépp seen bët su fekkoon su ma jógee wax ba pare en fait sëñ Saliou am na tàq-tàq bu rëy buy amaat genre entreprise buy tàkk waaw boobu tamit rab moo koy taal fii ci Sénégal fii ci Sénégal genre entreprise la tàkk-tàkk bu metti sax ak lakk-lakk buy amaat bu metti sax lakk-lakk bu man nag metti yaay Fall dama xaw a ragal tuuti say wax parce que damay gis tax am ku ca bokk nit bu lakk nit ku lakk tamit dañ ma koy wanaat nit bu lakkaat ba pare ñu wan ma tamit ay yére yoo xamante ni am na ku koy jaay yu bari genre magasin bu mag mais kooku dafay génn ñaxtu xaw ma yére yi te dafa moo tàq xaw ma dafa am problème xaw ma lan lañ ko def mais mi ngi génn moom it jal yére bari di wax xaw ma lan la de cëy dañ may wan rek may wax dañ may wan rek may wax yaay Fall mii coowul avion tamit dinañ ko dégg coowal avion coow rek lay doon xaw ma bi tàqoon la ñuy dee xalaat coow li xaw ma mais am na luy xew foofu noonu ci ay wax day xew bari na de ci 2024 bi barki Serigne Saliou parce que en fait dañ may wan Ousmane Sonko mi ngi toog ak ñaari kilifa du wax mais bu génnaatee ci kaw wax lool wax jooju dina andi genre coow dina andiwaat coow c'est-à-dire réew mi moo régléegul moo posé wul benn place réew mi moo posé gul en place normal agul te ñu bàyyi waxu yaay Fall xel sant mi dama def tekk jàkkaarloog yow di la xool di la déglu dañu def tekk jàkkaarloog yow di la déglu dama xam a bëri tey noppi yaay Fall defal ñu ñaari révélation ñu tëj émission bi parce que gars yi ngi toog di xaar te nag te nga bàyyi rek ma noppi defal ñu am ñaari na émission samay- tëj émission defal ñu ñaar rek jaaree fa am na fa tëjaale laa utee gaay ko li may décorté benn par benn fa nit ñi du jaar fa laay jaar bu nit ñi awee fii maa ngi aw fële bokk maa nit ñi gis-gis man boo lekkoon tey sax yaasa wala dama daa man la sëñ Saliou tey dama daa nga añee de waaye ba nga ko lekkee li yee si xew internet bi temps yi tamit coow li dina bariwaat de sëñ Saliou ah waaw coow lu rëyaat barki Seydina Mohamed kii ko xes pecc la comme genre tukkulóor na génn indi bruit bu rëy fii ay Serigne Saliou ah yaay Fall te combat bi ñu jëm Siteu Modou Lo waaw Modou Lo na gën a defarwaat loo ci gis na gën a defarwaat laa wax Siteu dafa jekk combat bi fi ma toog di wax ak yow de gàllaaju Siteu moo gën a kaweegul laa ilaha illallah moo gën a kaweegul parce que Modou xeexi moo bëri ci moom li mu doon du roi des arènes dafa am ñoo xam ne da leen a mel ni lu leen metti ba da leen di jaral ñu koy xeex dafa am benn jour ñu wan ma yàgg na li ma lay wax ni benn jour Modou Lo di bëri am 4 appuis loolu yàgg na seede yàlla à chaque fois nag mën xawma lan la sama rab bi dañ ma koy wan di ma ko wan di ma ko wan di ma ko wanaat Modou Lo am 4 appuis mais xaw ma ñu wan ma Modou Lo am 4 appuis ma ne 4 appuis bi fan la ban làmbam la waxuma nag benn làmbam la mais dañ maa wan rek
waxuma làmb ji la waxuma beneen làmb bay ñëw mais liñ ma wax rek fa laa yem liñ ma wan rek fa laa yem Modou Lo na nekk nit koo xam ne ku compliqué bëreel la ndax daa mën a bëre dëgg la Modou bis boo ko xaaree côté bii yaa ngi koy séentoo côté beneen dëgg la jinax la dafa bëri pax te mbër dàq koo bëre si làmb ji dëgg la Modou Lo ku ko daan da koo neex mbër mënu ko li muy gàtt dëgg naa ku gàtt day bëri solo te kombaam tànk arbitre sifflé wul ba mu jeex bul na Modou Lo dinañ ko daan tey ndax Modou mën nga kaa jekku tey suba ndax dafa ñeme gàllaaj tey exemple 4 appuis yi mënoon naa nekk si beneen bëreem sax mais Modou su demee xool lu ko gis ko day fexe ba effacé loolu lu garaaw laa lay wax waa ndam day ñëw ba taxaw ci sa kanam soo amee gàllaaj am sëriñ ñu daal di dëpp ndam li kon daal si lu ñu mën a dégg Siteu moo jekku jamono ji Siteu instant yi si gàllaaj moo jekkoogun ci gàllaajam am na doole instant yi jaral na ko lu nekk gàllaajam laa wax am na doole Siteu gàllaajam laa wax am na doole Modou tamit nekk nit boo xamante ni en fait chaque jour sa jëfee ak fu muy fëlee waaye li gën yàlla na ko yàlla def ndam li ci ku mu gën rek yàlla na ko yàlla li ma wax chaque jour Modou Lo dafa doon sama mbër Siteu tamit doon sama mbër muy Baye Fall waaye ñoom ñaan ñëpp dama leen di ñaanal li gën ci ñoom yàlla na ko rabbul samawaat ardi def si jàmm ak salaam ndam li ci kum war a dem rek yàlla na fa dem. Yaay Fall foofu dañ fay def kot parce que lii dañ koy topp dañ la may tarafatal ay nii xanaa nag dañ lay bàyyi nga tàggatoog mbokk internet Medina TV yi. waaw may tàggoog Medina di leen ñaanal jàmm tawfiix ak taysiir di wax ne toujours waroo leen fee gëj parce que li may xam ci réew mi di ko wax gars yi di ci jariñu dafay bëri. fii sa kër la. moo tax. waruma fii gëj. dëgg la. di ñaanal yàlla kàddu yi lu ci jub ñu xam ne suñ boroom la lu ci dëng ñu xam ne nit a matul di ñaanal réew mi jàmm di ñaanal ñëpp tawféex ak taysiir man na loolu laay ñaan su ma teewee sama kurus maa ngi ñaanal ku ma seetal ak ku ma seetalu yàlla na yàlla def ci réew mi jàmm amiin yàlla na ñëpp am jàmm parce que jàmm mooy jaamu yàlla Sëñ Tuubaa nee na jàmm moo gën fii ak fan jëm kon maa ngi ñaanal yàlla sama yaay gudd fan wér-gi-yaram di ko ñaanal bépp yaay ak bépp papa di ko wax ne sama yaay dama yónni yàkkamti ma nee naa la yaay bu ruugi waddul rek li ma yónni dinaa la ko andil te njaay su may sonn di daw di dee yow yaa tax te damay noppi su ma waxee sama yaay sama xol day tooy samay tàggatoo. Medina TV la woon ak Yaay Fall numéro yee ngi noonu bas de l'écran képp ki nga xam ne ni maanaam yittewoo nga ko rek woo ko mu wax la ay bal waaw moom nit ku doy war la daal foofu la ñuy tàggatoo ak yéen jërë ngeen jëf.